bu fekkee ni ñi nga xam ne tey ñooy les acteurs principaux dajaloo wu ñu wax d'une même et seule voix, je pense que mbir mi du saafara. Il ne s'agit pas d'aller au front, il ne s'agit pas d'affronter l'État du Sénégal, mais il s'agit d'une seule chose, défendre les intérêts suprêmes de la lutte sénégalaise. amul la te loolu bu jotee ñi ko war a wax bu ñu toogee tey nga gis ndaje mi nga war a xam ne nag caaxaan jeex na séeréer yi neen caaxaan faat caaxaan jeex na heure bi ñuy wax ak yéen le ministre des sports Matar Ba ñu koy nuyu au passage mi ngi rencontrer les promoteurs pour essayer de trouver une solution mais du ñu bàyyi autorités yi rek ñuy doxal ñi nga xam ne tey ñoom ñooy les principaux concernés di ay leaders di ay leaders d'opinion di ay porteurs de voix di ay personnalités di ay kilifa ci réew mi ñoom aussi am nañu seen xalaat parce que c'est des êtres intelligents. La lutte du yëfu como du yëfu cuune du yëfu naka-naka. C'est un sport qui nécessite de l'intelligence en mouvement et ces gens sont intelligents. C'est pourquoi ñoom ils vont proposer des solutions. En toute responsabilité dinañu toog wax situation bi nu mu demee nan la ñu koy dundee ak yan solution la ñuy proposer parce que il s'agit pas de dénigrer mais il s'agit de trouver des solutions de sortie de crise. La crise est là ba nga xamee ni mbir mi jóg na association nationale des lutteurs du Sénégal ci njiital Gris Bordeaux lépp lu ñu am muy dem muy Dakar dajale nañu ko pour montrer leur patriotisme et leur engagement auprès de l'État dans la lutte contre le coronavirus. Je pense que acte citoyen mënul dépasser loolu te loolu acte la bu nga xam ni ñoom ñëpp dañu regrouper def ko mais kenn ku nekk ci ñoom ca gox ba nga dëkk la la war ci wàllu xeex coronavirus yaa ngi koy def mais le corona ne doit pas nous empêcher de vivre, le corona ne doit pas nous empêcher de travailler. On a dit, le président lui-même, apprenons à vivre avec le virus. Nous allons apprendre à vivre avec le virus en menant nos activités parce qu'il faudrait bien mourir de quelque chose. Si on ne meurt pas du coronavirus, on mourra de faim. Donc, loolu moo tax tey mbir mi duma guddal Gris Bordeaux mi ngi fi gis ngeen ko Balla Gaye mi ngi fi gis ngeen ko je pense que ñetti ñii rek jaru sax may lim ñeneen yaa ñetti ñii rek bu ñu toogee doy na. Seydina ma Ndione la. Baye ma Ndione la. Boy Niang la. waaye bu ma limee damay juum xam nga gaa yëpp a ngi fi. mais bu président toogee rek kay yóbbaale na ñëpp assurance ji ngi lay nuyu. donc voilà le débat benn mbir lay doon mooy Modou dama lay bàyyi nga doxal dinañu def prise de parole jox ñi nga xam ne tey ñoom ñoo war a wax parce que ñëpp mënuñu wax mais am na ñi nga xam ne bu ñu waxee yóbbaale nañu ñëpp parce que njiit aussi boo ko jiitalee doo ko jiital ba pare di ko fakkastal boo ko jiitalee da lay doy ci lépp te je pense que waxtaan ngeen en amont ba tënk li ngeen di tënk ñëw fas yéene ko jébbal nit ñi face à la presse. Nous allons donc commencer la cérémonie ñuy remercier barab bi nga xam ne ñooñu dalal muy waa Kacha di remercier Elimane Lam ku nekk xam na ne ku nekk xam na Elimane Lam relation bi mu am ak lamb ku nekk xam na Abdoul Aziz Ale Ndiaye relation bi mu am ak lamb rawatina relation yi ñu am ak jëmm ji di Balla Gaye 2 donc bu ñu soxlaa barab bi ñu ne dinañ ko tijji jox leen ko on ne peut que les remercier parce que loolu day wane ni ñoom aussi ils sont sensibles à la cause des lutteurs te ils sont solidaires à la cause des lutteurs donc Modou dama lay bàyyi nga dawal ndaxte boo amee rak mu mat li mu doon mën ko je pense que da nga koy bàyyi moom mu doxal man dama doon introduire rek pour bàyyi ko mu continuer la cérémonie je pense que tey daal nañu ànd ak dal wax ju responsable wax ak kilifa yi ñu dégg ñu parce que aussi nit ñëpp mënuñu nekk di def seeni activité barki dem musiciens yi génn casse seeni droit foo dem ci dëkk bi nit ñaa ngi dajaloo di def seeni liggéey
lamb ji tijjeegul ba léegi je pense que l'heure est grave ñu bari jot nañu avance fii mais xamuñu sax lu ñuy préparé wu la ñu yoroon lekk nañ ko ba mu jeex ba ku leen jege lépp nañu la nga yor maa la wax loolu. Balla day joxe Gris day joxe Bombardier day joxe ñii ñëpp ngay gis Boy Niang ñii ñëpp dañuy joxe ba yow mi leen jege ñu àbb la joxe parce que ay gor lañu te xam nañu ni askan bi dafa am lu ñu yaakaar ci ñoom social bi ñuy def bi politiciens yi def bu ko raw ñoom la ñuy def ñi ngi jënd ordonnance ñi ngi ngénte ñi ngi dëj ñi ngi def lépp lu ñu mën pour jàppale askan bi ci li ñu am. kon nag ñii tey bu ñu toogee ba jamono ji dem ba metti lool la ñu yoroon lépp jeex ba ñuy lépp di maye tey jot nañu taxaw wax ak askan bi jot nañu taxaw wax ak nguur gi pour que lamb ji reprendre ses activités. On verra comment reprendre mais reprendre moom ala kulli àll day am ayca bismillah. waaw dafa am solo parce que 10 mois d'inactivité 10 mois yu nga xam ne mbër yi liggéeyu ñu dafa metti donc ñi nga xam ne jotoon nañ ci avance seen avance jeex na promoteurs yi également dafa metti ci ñoom joxe nañu avance te xamatuñu fan la ñu jëm boo xoolee sax promoteurs yu ci bari téye nañu seen loxo jamono ji ñemeetuñu joxe avance parce que saison boo xamul kañ lay ubbi ñemeetoo ci dugal sa xaalis ñi ci jot a dugal seen xaalis ñi ngi nekk dans l'incertitude donc tey jot na le monde de la lutte jóg pour reprendre les activités ñoom ñaanuñu kenn dërëm li nga xam ne loolu la ñu wax mooy nañ ñu permettre ñu reprendre suñuy activité ci yenn conditions yi dans le respect des mesures barrières ou bien des mesures édictées par les forces ou bien par les hommes de l'art mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wàllu wér-gu-yaram leneen li ci des mooy drame bi dafa dépassé ñi nga xam ne ñooy mbër yu mag yi muy ñi nga xam ñoom la ñu tuddee VIP amaana am nañu lu ñu suturloo mais li gën a metti mooy ñi nekk ci seen ginnaaw parce que écurie boo gis ñaar ñoo ci laal 100 millions wala kenn ñeneen ñi ci des ñëpp ay weccet la ñuy laal mais weccet boobu ci la ñuy suturlu bu ñu amee combat ci la leen benn Malick Thiandoum di jàppale benn nit jàppale leen ci ñu mën ci suturlu mbapat yi ci la xale yu bari di dem ci àll bi di ci daan seen doole di ci am ay nag di ci am ay weccet donc désespoir boobu tey moo dem ba egg ci boo yu bari di mbëkk boo demee Mbour assurance wax na ma que nee na ma mbëru tànk desatul sama écurie donc ñëpp dem nañu keroog jamteeri nee na ma boy yi ma doon toogal ñu ci bari dem nañu gaal gi tàkk ci na ñenn ñi bokk donc kon ñu xam ne le drame est là la nécessité de reprendre la lutte mi ngi fii nañu xool nan lañ koy organiser tey le ministre des sports mi ngi daje ak promoteurs yi pour xool nan la ñuy joyantee mais à la kulli lamb dafa war a reprendre parce que discrimination baaxul ñenn ñi mënuñu di liggéey lamb ji du liggéey mbër yi lii mooy seen liggéey nañ leen bàyyi ñu liggéey et ils ont raison de pousser un cri de cœur d'alerter parce que lii la ñu mën a def pour que affaire yi reprendre. Non, l'heure est grave loolu kay moom mooy li ma la wax rek c'est un drame je pense que tey lamb ni ñu koy waxee facteur de développement la industrie la ñi ciy dund bari na donc tey bu ñu ko tëjee lu ci bari dafay sooxe te comme je l'ai dit tout à l'heure on mourra un jour nit ku nekk di nga dee ci dara moo xam corona lay rek moo xam nga génn fii oto fiir la nga dee mbaa nga siburu dee wala leneen dal la mais nag bu fekkee ni tey amuloo loo dundee amuloo loo suturloo am na lu nga xam ne tey je pense que corona moo ko gën a garaaw ndax war a faj bu mu gàcce mënoo ko faj gis sa njaboot ñu mën a dund amoo loo leen dundale gis sa ndey mu nar a dëpp cin te ngay góor yàlla am doole mën ko dimbali woo ko bu ñu ci jàppul di nga def leneen kon nañu jàppale jeunes yi en général parce que c'est pas que les lutteurs mais c'est la jeunesse qui est en train de souffrir donc nañu dimbali ndaw ñi ñu reprendre activités yi le virus est là te jógeegu fi virus bi jógeegu fi nañu dund ak moom ñafe suñu live je pense que loolu moo ci des. waaw ni ñu war a bëre waate mooy lan mooy par exemple l'arène nationale ça fait 20 000 places nañu xool ban capacité lañ koy réduire pour def distanciation sociale nañu exiger raxasu ak ndox ak saabu nañu exiger gel nañu exiger les masques pour que ñu mën a reprendre mais lamb kenn mënu ko def à huis clos c'est pas possible lamb dafa ànd ak ambiance lamb dafa ànd ak public mais le public naka lañ leen di gérer c'est là qu'il faut trouver la question nan la ñuy réduire les capacités du stade loolu la ñu war a xool leneen li ci des il faut l'accompagnement de l'État comment l'État doit combler ce gap ce manque à gagner parce que promoteur bi boo ko nee
20 000 places la mais 10 000 yi ngay duy 10 000 yi ci des foog mu am lu ko compenser te loolu bu amee sponsoring dina baax su fekkee ni également état bi dugal na ci loxoom pour jënd les droits de retransmission loolu aussi dina compenser yëf yi leneen li ci des mooy force Covid 19 27 millions lañ ci jox làmb nañu ko fulandi pour que làmb ji mën a reprendre je pense que là aussi c'est un droit absolu bu nga xam ne Gris Bordeaux wax na ko pour que état bi gestu leen ci force Covid 19 ñu yokkal leen bu ko defee làmb ji mën a suqali. mu mel ni kon xeex bi yemul fii. non lii benn jalon la alerté mooy jiitu leneen li ci topp ñoom ñoo koy définir. ba leneen li ci topp du gën a yëngu. non day gën a yëngu parce que lutte moom li ñuy wax c'est de manière graduelle da ngay def comme oto rek dugal premier dugal deuxième dugal troisième ba quatrième. marche mbër dina métti. loolu kay doole ja dina bari. saa rek yaa ma gën a xam. man xaw ma ci kaw leen jugee man dama jéggi saa rek gis leen ba pare foo tourné Dakar instant ngay gis. waaw mais loolu ëpp na Dakar instant ca kaw ca kanam rek. waaw Dakar instant daal gis naa seen caméra bi ni mu timmi nii xam naa ne bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax damay pis di pàcc pàccal nii. waaw Dakar instant maa ngi leen dama leen di suivre si page seen page YouTube daal. waa Dakar instant moom boo xoolee ñoom seen tur rek day wane lool ndax chaque instant c'est le bonheur. monsieur le maire loo wax ci Dakar instant. waaw c'est une première mais ni ma gisee Dakar instant dafay prouver ne ko Dakar instant ci kanam la jëm incha allah. gars ñu ngi koy suivre Dakar instant lan laay wax na gars yi dem abonné loolu bëgg si actualité ñëw leen si Dakar instant. sa liggéey rafet na trop macha allah. Mbacke loo wax ci waa Dakar instant. waaw Dakar instant nag moom ñoom dañoo xew ndax bañ naa ko chaque jour bu ma yeewoo information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox muy dugg ci YouTube bi da ko xool rek. looy wax ci Dakar instant. mais jàmm. loo wax ci Dakar instant. waaye Dakar instant na fi nekkal Baye Fall yi na fi nekkal Baye Fall yi dañu war a siiw comme ñëpp. loo wax ci Dakar instant. Dakar instant yéen a ngi instantané. boo yeewoo. moom laay seetaan. boo tëddee. moom laay seetaan. booy sinap. moom laay sinap. Instagram. Twitter. Imo. Dakar instant. Dakar instant à tout instant maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax. astuce. Dakar instant di leen bëggee rek. Instant Dakar. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des toutes dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.